probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. weeru koor de yegsi na diggaan gu bëri na tànge mooy weeru mbégte weeru yërmande moo gën ci weer yi kooro jàmm ak tawfeex laa leen di ñaan alhamdulillah man maa ngi santaat bi ñu yàlla mayee ñu dundu fekke waat santaan na yàlla suñu ngëneel dañ leen ko def ñu looloo ñu waar assalaamu aleykum aleykum yee assalaamu aleykum aleykum yee assalaamu aleykum aleykum yee assalaamu aleykum aleykum yee yow xaaru tax doo desal mburu di ko bàyyi fii pour gars yi xam ne wooluñ ñàkk ñee naa la mburu heure bi muy génn la war a génn 18 heures 19 heures bëccëgu koor gi loo ciy dee mburu voilà yow da ngaa def heure xam nga heure la lii la ñëpp wooluñ waaw lii ñëpp war yi wala ñaago fa la ñu nekk njaago yi boulangerie bi la ñuy jëndee man mi servi lu ma koy dee ñoom dañuy dem foofu ñëpp wóoruñu ñoom foofu la ñuy jëndee mais yow yaa ñu jaay mbulu waaw mais man damay dugg ci kër yi man livraison bi may def pour ñu xamante ni nit ñi woor duñu am énergie di dox man ma leen di bindal di leen andil mburu mi seen. waaye man aw ma énergie dox léegi lu tax doo indi mburu ndekk. si yow ñaan ko ba mu ñëwee kar newoo ma xaw ma kër njaago yi ngay ferekaan. da añ naa fay dafa laa la wax añ kese waaye ndekk moom suba teel la dama war di indi mburu loolu dëgg kara te damaa xeeb xanaa. ñaan ko man maa lay laaj rek Fall ñaan ko lan moo tax munoo woor comme sa mero yi. wow si yow waa nga kala laa wóolu ma moo war a wóolu ma. ñaan ko lu la dal ba wéro lan moo la dal lekk heure bi ni ko nit ñi di def nga def ko bëccëg gi nga woor bi julli jotee nga dem julli nit ñi toog nga toog ba heure lekk nga lekk. moom julli moom du ma ko def julli su ma ko defee kenn du ma fay moo tax du ma ko def. waaw lii duñ ma fay kii fay julli yamale ñu ñun ñëpp dina fay nga ne kenn du ma fay. man maa ngi nii wélu ma boobu ba tey sama moroom góor nekk fa di liggéey wél am benn problème mu maa ngi nii wélu ma def ma daal aw ma liggéey aw ma gën amul dara ma nekk fa di julli ma julli ma de. julli ma de te julli sooy julli day fekk ñu fay la. waaw sama gaay. salaamaaleykum. yow amal jom ngay yow ñàkk jom. booba tàpp ko ci sa. kii daa def bu la dooree say yoo da ngay def. ku ñàkk jom nga toogal. kii. wax. waaw kii ça. xool ko. bu ma yëy de. ka bi ma tulaa ay xaw ma 4 xaw ma 5 xaw ma 7 yoo xam ne damay laaj lu tax du ma wool expliqué mu xam. doo ko expliqué yow mii nday mbilig. wax expliqué. expliqué bon naa expliqué wax lu ma daal. daa wérul. léegi bu la nga fekkaw. bu la nga fekkaw. te lii laa la wax. wala daa wérul boo xamante ni yaa ngi dox ku wérul mooy ñu tëdd. non moom yàlla toppewu ko dara. waaw. moom am na droit julli am na droit ba ñu julli. waaw. am na droit woor am na droit ba ñu woor. waaw. moom jaamu yàlla wàcc na ko moom. waaw. moom jaamu yàlla yow jaamu yàlla laa wàcc. waaw jaamu yàlla ko wàcc moom. wax ba lool. loola. semu.
Sémou mi ngi ci biir tànk la ba dam fii moo ngi ci biir mi ngi ci biir ah baax na ma dugg xool ko ñëwaat. waaw am naa lu ma la wala wax dégg nga. bàyyi ma. Baka am naa bàyyi ma de. am na affaire la dégg nga. bàyyi ma rek. la sama dëgg dama kii sama dëgg la. yow dafa nànk bàyyi kii gis nga kii ñi ma ko xamee comme montre bi fi ne xam nga mi ngi naa ma Sémou lay seet déedéet maa ko maîtriser waaw Sémou lay seet kay. seetul Sémou waaw Sémou la laajte. seetu ko kan lay seet. Aïssa lay seet Aïssa mi ci biir lay seet waaw bu dëgg la. billaay da koy doxaan nga naan ay fi ne day bañ a wax direct nga xam ni moom lay seet moo tax mu naan ana Sémou lii dee kii fonkal lu mu doxaan la ko doyee. da koy doxaan gelam la yi gel. waaw loolu waa kër ga yëguñu ko. keroog da si bëccëgu koor gi la ñëw di génne xaalis nii di ko jox baatere ko ba ci yàgg mu fóon ko man ay mais man am booba gisee du ma wax man noonu du ma koy def waxoo ne. waxoo ne. dama lay expliquer. waaw waaye da nga ne soo gisee doo wax de. waaw yow laa koy man sama xarit nga bëgg may wax muy dem moo tax yow laa mën a expliquer. waaw moom nga expliquer. mais nag bu ko kenn man di fo ak yow nii rek xam wóorul ngay dem naan. non man sama yoon nekkul ci kenn. déedéet nga dem naa ko cas noonu man naa ko. déedéet man kool gi du ma wool waaye sama kool gi du ma ko yàq moom. maam wóolu ma de waaye sama koor gi moom du ma ko yàq moom ay nett dem fee di nettali moom yow du ma ko def du yàq sama koor gi. wóoroo naan sama koor gi du ma ko yàq yow wóoroo. waaye sama weer bi kon du ma ko yàq sama weeru koor du ma ko yàq. xanaa weer bi comme yàlla toppewu la dara yow del yem de. waaw ma dama kon naa man du ma fi am mbulu ak li ma wax yëpp fii. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feer. Siri nag neexul ba neexul ñëw sa kër nag fu mu nii danger la de bi may ñëw maa ngi dajeeg cas ak ñànku ñu toog ci buntu kër gi dama ni tëll yam ci ñoom tiit xaw ma lan laay lay lan xaw ma lu may lay mujj gi ma ne leen ana Sémou Sémou laa laaj ci bu may dugg ci kër gi. loolu nga fa maye. lu may maye lu dul lool. gis nga dërëm boo xamul buur saa yàlla ñun la buur dee na. yow la ngay làkkatu dërëm yow xool nga sa bopp gis nga ni nga mel yow man bu ma làkkatuwul yow waroo làkkatu te leen nag laa bëgg nga xam ko gis nga danga may takk ci nii bàcc naa dama maar ci làkkatu bi. waaw dëgg la du question làkkatu yow awma lu may làkkatu ci yow waaye si may mbir laa bëggul mu gaaw a siiw parce que ñaar ña fa toog ñëpp ay waxkat lañu te su may mbir man bu siiwee rek du baax. man loolu tax may làqatu. loolu sama yoon nekku ci yow xanaa déggoo li ma la wax takk bi day am mu lay neex day am mu lay nakari day am yow la mooy sa problème yow dërëm. waaw bàyyil ba nga faga dagay bàyyi naa la koy réservé. dama dimbali waaye tamit nag. xaaral dinaa la wuteel faga yi di la ko diwal. non gars yi foo may bitig duñu am mbulu. dégg nga heure yi moom doo gis. faga naa ko soo amee mbulu kii ba sukkal sa faga baax na. waaw boobu kii bi 300 bi. waaw. na croissant yoo xam ne retour bi maa koy yor man maa koy delloo rek. mais yow ndax doo sax doo gën a asaka. mais koor gi kay di leen génne asaka. mais moom miskin laa moom xoolal li ma sa baaram man miskin laa. waaw. faxil laa. waaw. maanaam kii waa yalwakat laa. waaw. ma almoodu laa almoodu. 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 waaw. waaye sakku ndimbal laa. waaw. ak yeneen yoo xam ne mënu ma xaax. maa yow daal bi mu ëmbee lépp mooy faqiir nga. sama yaay dafa gaañu man jilim laa. moo benn problème yow xam nga ne man dama laa bëgg man mi sacrifié wu di def lu ne ngir sama mbëggeel ak yow dox xam nga ne man je l'aime xam naa man maa sacrifié wu man. waaw léegi may ma tuuti ma xalaat insha allahu rabbi du yàgg ci ay fan yii ma takk la coow li jeex waaye damaa bëgg daal mbir mi yam si ma digganteeg yow rek ba sëy bi am sinon buñ ko tiyeelee siiwal mooy sëy bi moom c'est fini dootul amat. lii daa la wax yow boo jógee romb nii léegi day siw
pour wax ji jeex. koy siiwal. man dërëm yow xool nga ma ah dërëm man dafa am rek leen lu nekk ci man ba tax na yow waroo maa mën a fësal yow laay wax damaa bëgg su may wax nga sigg xool ma ñu jàkkaarloo dama la ba xam daa am lu nekk ci man ba tax na yow waroo ma wone yow lan la ah dama la boo jógee fii laa la wax danga may takk amul baax na de tontu ma laa la wax waaw baax na oui. xanaa déggoo li ma la wax yow. waaw d'accord boo jógee fii laax danga may takk. d'accord. yaa may dégg. waaw d'accord léegi solution am na garaawul dama lay takk léegi bàyyil ma def la takk suuf coow li jeex. yow man duroo naa la ku ñuy takk suuf dërëm man yow moo ma takkee takk suuf ma biir la laay wax waa koñ bi ah yow. takk suuf dagan na. xalaatuma ko ci àdduna man duma ku ñuy takk suuf danga may takk ñëpp xam ko. te du ma ci jaaraat te yow du xam nga ma. waaw baax naa ci xalaat. soo leen jógee di doxaan te amoo leen fit ngeen toog ko fay la ba bëgg a dee. Rokhaya damaa war a jox. ndeysaan wax nga dëgg ndeysaan yow bàyyi rek dinaa lay. waaw te ma kii waa dégg nga. incha allah maa dem fa maa dem kàlla. incha allah. dese ceeb bi laa xoolal doo la gaañ. waaw. wax na dëgg de nee na fàq yi la yaayam daa gaañu ba pare mu mel nii yàlla moo mën a modifié yàlla bari sutura gis nga weer bi da lay wan affaire yi normal tut Assalamu alaikum, yeah. Assalamu alaikum, yeah. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.